Taki kukubura ino roko bubri kadi ino safra fotani welsindede foti ko toppitede mbele kisal ngurna menni wawa ƴellitade. Chers collègues, monsieur le censeur du lycée, monsieur l'intendant, chers collègues professeurs, chers élèves. Donc, nous sommes très honorés aujourd'hui de recevoir nos étrangers, monsieur Aliouba et ses amis. Aliouka, moi je dis toujours Aliouba, je m'excuse là. Monsieur Aliouka, peut-être que plusieurs d'entre vous ne le connaissent pas, mais c'est un natif de Dara qui se bat pour l'environnement. Il est très jeune, mais depuis que moi je l'ai connu, depuis 2017, il me parle de l'arbre. Il ne parle que de ça. Nous sommes dans une zone sahélienne, une zone désertique. Donc on a besoin de se battre pour avoir un environnement de qualité. Parce que la personne ne peut pas vivre sans l'arbre. Même les pluies que nous recevons, c'est la conséquence des arbres qui sont là. Donc véritablement, si on a des jeunes très engagés qui se battent jour et nuit pour que l'environnement soit préservé, on doit les appuyer. C'est pourquoi lorsqu'il est venu me parler de son projet de reboiser des arbres au niveau des établissements, je l'ai accompagné. Si vous voyez qu'on arrête des cours, c'est pas pour jouer. Si on arrête des cours pour toute une journée, c'est pas pour jouer, c'est pour travailler. C'est pourquoi, chers élèves, je vous incite d'abord à respecter l'environnement. Vous êtes les porte-drapeaux de vos différents villages. La plupart d'entre vous habitent les communes qui avoisinent Dara. Donc le message que vous allez recevoir ici, ce sera le moment de le transporter dans vos villages. Parce que nous tous, nous sommes des villageois, on sait quelle est l'importance de la pluie. Nous sommes des éleveurs, nous sommes des agriculteurs. Si ça ne pleut pas ou s'il y a retard dans les pluies, il y a toujours des difficultés au niveau de même de nos familles et de nos foyers. Donc il faut se battre pour préserver cet environnement. C'est pourquoi aujourd'hui nous allons inviter M. Aliou peut-être à prononcer 2 mots. Et s'il y a des indications ou bien des orientations peut-être qu'il va donner. Il y a aussi le colonel des eaux et forêts qui est en principe en route. Donc peut-être qu'il va aussi lui aussi lancer un mot si la cérémonie n'est pas finie. Michel Aliouka. Et avant tout, assalamu alaikum. Tu peux parler en wolof. Ok. Assalamu alaikum. maa ngi leen nuyu yéen ñëpp man maa ngi tudd Aliouka suñu groupe mu ngi tudd bant bi kii mooy suñu ménagère mu ngi tudd Biram Ka étudiant c'est université Cheikh Anta Diop kii nii suñu collègue ñoo bokk groupe Mama Sangot ñu nekk yàgg nañ daar ay jeunes artistes lañ et puis boo nekkee porteur de voix tamit war nga xool problème àddina bi ak sa problème fi ngay yeewoo parce que loolu mooy vrai engagement parce que tey gis nañ suñu zone bi désert baa ngi avant ñu ngi taal àll bi di ko yàq te loolu tey day indi ay feebar yu bëri te tey environnement bi normal ñun suñu dundin du mën a normal kon il faut ñu defar environnement ñun ñu mën a defar suñu dundin parce que gis nañu léegi 1 mois sax wala 2 mois su tooy rek nawet bi day arrêté te ñun instant ci zone càmm ak mbéy lañ am te bu dee tey àll bi normalul am na ñoo xam ne ñu béykat yi ak sàmmkat ci àll bi la ñuy dund bu dee tawul yow doo mën a béy bu dee sàmmkat yi tey tamit àll bi normal seen jur yi duñu mën a dund te ñun sàmmkat ci jur yi la ñuy dund te jur yi buñ dund ñu mën a dund en tant que de porteur de voix ñu ne léegi yor nañ benn projet bu tudd école verte dañoo bëgg a def département de Linguère commune yëpp mais nañ ko commencé Daara fan lañ koy jaare ci école yi parce que gis nañ éducation mooy lépp fii lay génne suba médecin yi fii la ñuy génne président jàngalekat yëpp fii lay génne kon lu mu wax tey ñëpp ñu fi dëkk tey jàpp naa ne ci commune Daara am na commune yu bëri élèves yu bëri ci àll bi lañ jógee ñëw fii jàpp naa ne bépp élève boo jotee li ñuy wax tey soo ñibbee seen dëkk war nga mën a dee say parents ak say mag ak say bàjjan nga ne lii mooy njëriñu garab parce que benn garab boo ko jëmbatee ba mu réussir daf mel nga jëmbat nga téeméeru garab boo yàqee benn garab mel nga rek nga téeméeru garab te ñun ay jeunes lañu lépp lu ñuy def na xaaruñ ci kenn li ñu war a def dañ koy def parce que booy def defal te yàlla tax nit bul xool yow sa réew la xool loo mën a jëriñ sa réew
maa ngi nii nag proviseur parce que nit ku baax la dafa am engagement ci environnement kon tey lépp mënuñu wax lépp mais li leen di mën a wax tamit dañuy jaar 3 lices yi ak ñaari sem yëpp ñu def reboisement mais collectif bi nag 4 février lay doon centre culturel bu Daara à partir de 17h maanaam thème bi protection de l'environnement la nan la ñuy waxtaanee ba ñu xool mën a aar suñu environnement parce que ñun ñëpp tey dañoo dënk environnement bi ñu yor ko yorin bu rafet beneen génération ba ñu mën leen ko jox parce que loolu nag nit ki nag lépp lay am na ñoom dañuy yàq àll bi xamuñu dañuy yàq rek ñoom xamuñu am ñoom dañ koy yàq pour seen intérêt loolaale ci nit ñi te tey àll bi bu amee ay feu de brousse day yàq suuf bi yàq garab yi yàq rey mala yi rey rabu àll yi loolu lépp ay problème la kon tey nag loolu moo nekkoon suñu tànk maa ngi remercier école bi yëpp élèves yi ñëpp maa ngi leen di ñaanal li ngeen bëgg seen xol yéen a ko yàlla na yàlla may ngeen réussir ngeen xam li ngeen bëgg ngeen xam fi ngeen jëm parce que am na fay toll buñ la yaaree ba nga màgg yéen yaa ko war a mën a mottali sa bopp nit soo fooy sa bopp après ngay comprendre oui te nit da ngay xool ñiy def lu baax ngay roy ñooñu parce que àdduna nit ku nekk rek loo def sa bopp boo defee lu baax sa bopp boo defee lu bon sa bopp et puis tamit maa ngi remercier école bi yëpp bàyyi mu kenn surtout proviseur parce que moom nit ku baax la macha allah parce que daaw dégg naa résultat yi ngeen def at mi ñëw yàlla ngeen def lu ko ëpp ci barke Seydina Mohamed merci beaucoup. jërëjëf Aliou. merci donc ci message bi yaakaar naa ne xale yi dégg nañ la bëggoon naa aussi collègues yi bu ci kenn mënoon a wax au niveau jigéen Bodian moo waroon wax mais Bodian dafa génn peut-être Ibrahima Ndiaye ah Bodian vous êtes là donc monsieur Bodian oui yow yaay monsieur environnement de l'école yaay monsieur Bodian donc bonjour. C'est bon, je peux parler. Waaw, bismillah. Donc bonjour. Donc je tiens à saluer d'abord monsieur le proviseur. Yëkkatil voix bi tuuti Bodian. Ah ndeke be joolaa bi. Je parle pour les élèves ou bien pour les message bi ñëpp dégg. Donc bonjour, je tiens d'abord à saluer monsieur le proviseur ici présent. À côté de lui, nous avons l'intendant, mais également je salue l'ensemble des collègues qui sont là, monsieur le censeur également. Et tous les élèves également, je vous passe mes salutations. Donc on va revenir sur cette journée-là, cette journée de reboisement. Parler un peu de l'importance de cette journée. Le simple fait d'arrêter les cours montre que c'est quelque chose de très sérieux, mais également quelque chose qui a son importance. Le reboisement est un acte citoyen, mais d'abord un acte vital pour la vie, parce que, comme vous le savez, les végétaux, les plantes vertes que vous voyez là, sont à l'origine de la vie, on peut le dire ainsi. Sans ces plantes, il n'y a pas d'oxygène, et sans l'oxygène, personne ne peut respirer et vivre, il n'y a pas de vie. Donc rien que cela, ça prouve l'importance du reboisement des arbres. Alors, nous allons aujourd'hui reboiser avec le groupe Bantebi, qui est là avec son président M. Biranka, que nous remercions également d'avoir choisi notre établissement. D'accord? Nous vous remercions, vous tous, M. Biran et toute sa délégation. On va reboiser aujourd'hui, c'est bien. Mais le plus important également, c'est le suivi. Il faut tout faire pour ne pas que les arbres meurent après donc, ce reboisement-là. Donc surtout ça, donc je vais appeler l'ensemble des élèves à assurer donc ce suivi-là, donc pour qu'on puisse avoir donc un établissement d'abord avec beaucoup d'ombrage, bien ombragé, mais également un établissement qui sera beau à voir, donc comme tous les autres établissements du Sénégal. Donc il faut continuer sur cette lancée-là pour reboiser tous les autres établissements, en commençant ici par Dara. Mais également le projet, disons, école verte, doit être élargi vers ce qu'on dit souvent quartier vert. Il faut aller vers le quartier vert. Donc il faut élargir, je vous appelle à continuer et à aller vers quartier vert. Donc c'était le message que je voulais passer à l'endroit donc de tout le monde ici.
Donc je remercie monsieur le proviseur encore une fois, monsieur donc Biranka, président du groupe Jantobi, et l'ensemble des élèves. Hein? Honneur aux dames. léegi monsieur Bodian jërëjëf daaw bi iya ñëwee fii ci école bi mu ñëwee mu ne école yi ma jaar yëpp mën naa wax ne seen école bee ma gën a neex ndax garab yi ma fi gis man je suis un natif de la Casamance, j'aime les arbres mu ñëw fekk école bi naat rafet donc loolu nag li ko waral ma fii mooy ñi fi njëkk a ñëw def fi ay garab ñooñ peut-être tey nekkuñu fi mais seen garab gis nañu njëriñu garab yooyu tey donc moo tax ñun aussi comme nous sommes là aujourd'hui dañuy fi war a bàyyi loo xam ne yeneen génération yi bu ñu ñëwee dañuy fekk ay garab fekk fi école bu rafet. On a reçu une belle école, on doit transmettre aussi une belle école. Oui. Donc ça, c'était le message qu'on voulait lancer. Légui danañ jëmbat premier arbre bi, le reste là ñu bay ko élèves. L'activité ne va pas durer. Motax dañ leen di ñaan ngeen des, ça prend 1 heure temps, 1 heure 30 maximum ku nekk ñibi. Donc c'est pas la peine de se bousculer à la porte. Merci. Donc on peut lancer l'activité rek et puis ñu bay leen. Allez, merci beaucoup. no ɗaɗol sekiri lesdi ñiɓɓi dari wakki baru walli jofi asaman timi lesdi wurni reni ko heewi ko suuɗi ko feeñi famɗi nafi hay so allah ɓuɓri so ndungu leppi andu ko lekki ɓamtare innam aadi gandal aduna hen à carbone parce que ce sont les plantes capturent le gaz carbonique et en capturant le gaz carbonique participent à diminuer le réchauffement climatique. D'autre part aussi, les plants rejettent du dioxygène et le dioxygène est extrêmement important. Non seulement ça participe donc à l'amélioration donc des enseignements apprentissages, mais ça participe aussi à l'amélioration du cadre de vie. Parce que si vous plantez des arbres ici, ça va impacter favorablement et positivement donc les enseignements apprentissages. En tout cas, le groupe Bantibi de Dara, nous vous remercions vraiment en tant que proviseur du lycée XM1 de Dara. Par cet acte-là que vous venez ici au niveau de Dara Djolof, en plantant des arbres, nous allons vraiment les protéger pour que ces plants puissent grandir et demain nous offrir non seulement de l'ombre, mais aussi embellir notre établissement. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup, monsieur le proviseur. Monsieur le proviseur, messieurs les professeurs, chers élèves. Certes, le contexte, il est là. Vous avez entendu souvent parler de changement climatique. Vous avez entendu parler de résilience, d'adaptation, et l'heure est grave. Surtout nous qui sommes ici dans la zone surpastorale, et voilà la porte du désert est à 40 km de nous. Vous allez à 40 km du sud de Dara, vous verrez que la nature est dénudée, il n'y a plus d'espèces, il n'y a plus de plantes. Et comme vient de le dire, monsieur le proviseur, l'importance de l'arbre, dans ces 4 dimensions, la dimension environnementale, la dimension scientifique, la dimension sociale, même la dimension médicale, et cet arbre, quand il arrive à disparaître, c'est notre vie même qui est compromise. Donc c'est dans ce contexte que le groupe Bantibi, un jeune du village, les gens qui sont engagés n'ont pas voulu aller en mer pour tenter le Barça ou le Barzakh, mais ils ont dit que non, on reste au Sénégal, on lance des messages à partir d'une musique pour écouter en tout cas ce que nous allons dire, ce conscientise notre population. C'est un changement de comportement qui n'est pas évident, parce que le changement de comportement il est lent. Mais pourquoi? Mais parce que tout simplement, tout ce désert, toute cette dégradation, c'est la principale cause, c'est la main de l'homme. C'est nous qui détruisons nos périodes. C'est nous qui devons la reconstruire, parce que c'est à nous qui parfait. Parce que si vous allez dans la conscience du Sénégal, on vous dit que les ressources naturelles appartiennent au peuple. Donc c'est nos ressources naturelles. C'est à nous d'avoir un complexe citoyen, en tout cas un réflexe de responsable pour restaurer notre environnement. Donc quand le Bantibi s'engage dans une campagne scolaire en visant les jeunes, je dis que c'est extrêmement important. Pourquoi? Parce que la jeunesse est le responsable de demain. Vous élèves, vous serez les présidents de demain, vous serez les premiers ministres, vous serez les gens qui auront à définir la politique nationale. Vous serez appelés demain à conférer une politique nationale pour nous mettre dans un environnement favorable. Parce que quand l'environnement n'est favorable, aucune vie n'est possible. Fût-il même des autres. Donc nous vous encourageons à avoir un comportement responsable, sans qu'il y ait un policier, sans qu'il y ait un gendarme. Sachez que vous êtes les hommes de demain et vous devez faire votre environnement. Dans un environnement sain, aucune vie est possible. Et quand j'avais un ami enseignant qui me disait que
quand tu as un problème, regarde autour de toi. C'est que dans l'environnement, il y a toutes les solutions à nos problèmes. Donc on doit la préserver, on doit la restaurer, on doit la garder. Mais on y prélève, c'est normal, c'est l'usufruit. Mais quand on y prélève, on doit investir. C'est ça tout le sens de ce reboisement symbolique. L'arbre a 4 dimensions essentielles. Une dimension scientifique, une dimension culturelle, une dimension sentimentale, mais une dimension économique. Donc en tout cas, on vous engage dans ce combat, c'est votre combat. Portez votre environnement et assurez une longue vie. Donc nous souhaitons en tout cas Bantebi une longue vie. Parce que là où peut-être les professeurs doivent sacré, le Bantebi il y a sa musique. Mais derrière la musique, il y a tout un message. Écoutez le message, décryptez-le, adoptez-le et changez vos comportements. Nous vous disons en tout cas merci. Merci proviseur. On vous dira également que ça ce n'est qu'une étape. Mais la grande étape sera le 14. Le 14 sera la journée de récapitulation où toutes les écoles sont réunies pour qu'un message fondamental soit lancé et qu'ensemble nous allons faire notre environnement pour en tout cas assurer notre vie de demain. Donc soyez, en tout cas on vous souhaite une très bonne vie d'abord dans la vie scolaire mais également dans l'environnement. Parce que qu'est-ce qu'il dit demain? L'élève, maintenant avec le contexte, le marché de l'emploi, l'élève ce n'est pas seulement aujourd'hui, peut-être demain j'aurai un emploi formel, je serai professeur, je serai médecin, non. L'élève peut être un entrepreneur. L'entrepreneuriat, c'est la chose d'un environnement favorable, un environnement sain. C'est en ce moment-là qu'il faut le construire. Donc construisez votre environnement, préparez votre demain et que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. jëlal kii jàllale oui salaamaaleykum di nuyu Sénégal di nuyu Jolof di kontaan ci waa lycée bi vraiment di nuyu proviseur monsieur Fall ak le préfet Kandji di nga xamal ne que bant bi benn groupe la bu dëkk à Daara Jolof di def musique li muy wax souvent nous ce que nous portons va au-delà du divertissement. Nous sommes des lanceurs d'alerte, des éducateurs populaires, des créateurs de valeurs économiques et sociales. dëgg la waykat yi bëri nañ ne wuute nañu mais bant bi def na groupe boo xam ne day wax ci jafe-jafe askan bi ci changement climatique ci les conflits entre éleveurs agriculteurs gis na ne Sénégal mu mel environnement bi ñu ngi koy yàq ñu ngi taal àll bi avancement désert bi mi ngi ñëw te comme ay porteurs de voix lan am na ñu ñuy déglu suñu mission mooy lan bokk ci ñuy doxal réew mi ndax boo dëkkee ci réew bu xool réew mi lu mu la mënal mais yow xoolal loo mënal après sa réew donc bant bi nag di leen woo le 14. album bi jotoon naa génn en 2025 donc album bi mi ngi tudd Yonti Pinen bi ay thématique ñoo ci nekk mooy li mu wax sànq ay problème conflit entre éleveurs ak agriculteurs biram waaso jàmm ci réew mi gis nañ politique bi mu commencé dugg ci réew mi déjà day bëri ay problème ci politique bi ñu war cee wax ngir jàmm ci Sénégal war a wax nit ñi doon benn xam ne Sénégal ñëpp ko bokk nga nekk ethnie bi nga nekk ethnie bee réew mi ñoo ko bokk ñoo ko mën a doxal ñoo ko war mën a liggéey donc bant bi nag lépp lu mu woote nag ñu ngi woo waa Jolof askan Jolof ñu ñëw assister ci événement bi le 14 février collectif bi thème bi c'est comment protéger notre environnement face à la sécheresse et au surpâturage moo war a am benn panel ak Kandji ak les capitaines des eaux et forêts donc di nuyu ñëpp di nuyu élèves yi aussi jëmbat garab baax na mais suivi bi aussi da ci am solo di leen xamal ne nag acte bi moo am solo élèves yi xam na ne que lii environnement ñu ñëpp ñoo ko bokk ndax garab mooy nit protéger la nature c'est préserver l'avenir de l'homme on est là pour préserver sensibiliser éveiller et conscientiser di kontaan ci ñëpp di kontaan ci proviseur ak les enseignants monsieur Kandji di nuyu Sénégal di nuyu Jolof di kontaan ci yéen merci beaucoup. Ngare gawel kindene wato ngame no hewi na fore wato monnen ladde ngare gawel kindene wato ngame no hewi na fore wato monnen ladde ngare gawel ñi ngi ne nuyu ku nekk sa tur ak ci sa sant ñi ngi jiital ci nuyoo bi le capitaine des eaux et forêts qui nous vient de Louga di nuyu le sous-préfet Kandji di nuyu sama doyen Abbas Sow di nuyu groupe bant bi donc lu ñu fi dajale tey dafa am solo muy avoir une école verte xam ngeen ne CEM Angle Islam bi mi door en 2011 daanaka terrain vague la woon amul woon dara tey nag gis ngeen garab yi ci seen ginnaaw seeni moroom ñoo ko fi defoon groupe bant bi tey école yëpp la wër pour dimbale leen ci wàllu reboisement donc reboisement dafa am solo ndax day permettre école bi non seulement mu attrayant ku gis école bi bëgg fay ñëwaat
plante dafa rafet boo gisee lépp verte da ngay kontaan loolu moo tax groupe Bant bi ñëw pour jàppale ñu tey donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax lii état moo ko waroon a def mais groupe rappeur la ñoom ay rappeur lañ dañoo mën a way macha allah mais bu leen neexoon yem ci seen wayi kese mais dañoo bàyyi foofu way def ci leneen activité muy école verte donc aussi dañuy lutter contre la désertification dañuy lutter contre les feux de brousse dañuy lutter ci lu bëree bëri loo xam ne lii day baaxal environnement bi donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñu ngi sant aussi élèves yi parce que gouvernement scolaire bi formé nañ benn bu yàggut waaye gis nañ seen taxawaay chaque vendredi dañuy ñëw arroser garab yi loolu lañ bëgg ngeen defal ñu garab yii garab bu ci nekk danañ am kuñ ko tuddee nga jàpp ci bu baax di ko arroser pour ëllëg comme ni ngeen amee garab yi di fi toog seen i mag defoon ko fi bu léegi bu seen rakk ñëwee am fu ñu toog donc ñu ngi leen di ñaax ci loolu ngeen góorgóorlu def liggéey bi nu mu waree parce que école bi du pour école monsieur Ngom day retraité léegi bàyyi leen ak seen école garab yi bu boobaa du ko yóbbu këram garab yi fii lay des donc góorgóorlu leen ngeen jàppale seen école jàppale sa école mooy lan booy bëgg sa école bëgg sa environnement di arroser garab yi bañ koo yàq loolu moom lañ leen sant tey ak suba te ñu ngi leen di ñaax ci loolu. Professeur encadreur yi aussi ñu ngi leen di remercier en l'occurrence monsieur Dieye et monsieur Diouf ñoom vraiment moom dafa Diouf sax moom environnementaliste la pro SVT la donc c'est de bonne guerre moom dafa bëgg garab ci lay yëngatu donc ñu ngi leen di demander ngeen encadrer booy pour ñu entretenir garab yi parce que reboiser c'est très facile mais l'entretenir c'est difficile entretien bi moo ci gën a am solo dañoo bëgg ngeen entretenir suñu garab yi bu ko dee ëllëg ci si biir ku dugg ci CEM Angle Islam daal di kontaan donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jërëjëf. Ok, merci beaucoup principal. Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp ku nekk ci turam ak santam donc maa ngi tudd Abba Sow nekk ci agence sénégalaise de la reforestation et de la Grande Muraille Verte donc ñu dénk ma pôle nord muy la région de Louga ak Saint-Louis donc tey ñu ngi ñëw ci CEM Angle l'Islam di jiital ci nuyoo bi principal bi di ko sant di ko gërëm di nuyu aussi le doyen Kandji di nuyu waa groupe Bant bi ak enseignants yi fi corps enseignants yi fi nekk yëpp di nuyu aussi élèves yi bu baax a baax donc tey dañoo ñëw fii dans un cadre activité benn programme muy école verte mu nekk programme bu am solo yaakaar naa garab dafa bokk ci dundu doomu aadama te yaakaar naa kuy jëmbat garab Grande Muraille Verte ngay jàppale surtout bu ñëwee ñu nekk ci zone mi ñu naan zone sylvopastorale tey boo leen xoolee taw bi bëriwul te aussi zone bi dafa bëri ay jur te jur yi dañuy soxla garab dañuy soxla ñaax donc di leen ñaax aussi jëmbat garab comme ni ko principal waaye jëmbat garab baax na trop mais ngeen toppatoo garab yi moo ëpp solo en tout cas pour bañ a guddal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu waa groupe Bant bi baax a baax parce que li ñuy def dafa nekk lu am solo tey mën nañu yem ci rab bi kese mais yemuñ ci rab bi ñu nekk di jëmbat garab di ñaax élèves yi nag bu ñu jëmbatee garab yi aussi ngeen toppatoo ko ndax bu ñu fi ñëwatee ñu mën fi fekkaat garab yi en tout cas di sant ñëpp di gërëm ñëpp merci beaucoup. Voilà, bonjour tout le monde. Bon, je ne suis pas un Wolof. Il faut parler alpulaar. C'est pourquoi je vais essayer de parler français. Allez-y. Voilà. Moi, je m'appelle Chérif Mohamed El Habib Dieye. Je suis professeur d'anglais ici et je suis le coordonnateur du gouvernement scolaire du CEM Angle l'Islam 2025-2026. Avant de commencer, je veux que l'on me permette de remercier monsieur le principal, un homme qui passe inaperçu, mais un travailleur hors pair. Remercier l'ensemble des professeurs qui n'ont ménagé aucun effort pour la réussite de cette école. Je parle en connaissance de cause. C'est avec une parfaite humilité, une très grande modestie que je prends la parole au nom du corps professoral. Je peux me permettre de dire que je suis le professeur le plus jeune, mais si on m'a donné la parole, c'est parce que ils m'ont fait confiance. Je commencerai par le naturaliste anglais Charles Robert Darwin qui avait une fois dit « If you want to help the world, you have to help trees ». Si tu veux aider
la vie, si tu veux aider le monde, tu dois aider les arbres. Comment aider les arbres maintenant? C'est dans ces occasions-là. Planter un arbre, c'est très facile. Planter un arbre, c'est créer une vie. Mais le sécuriser, le couvrir, l'entretenir, c'est encore aider la vie. Donc nous accueillons à bras ouverts cette initiative-là. C'est ça qui nous montre exactement que les artistes sont en train de faire de l'art. Être artiste et faire de l'art, c'est différent. Faire de l'art, c'est participer à faire avancer la nature, aider le monde. C'est ça que j'appelle faire de l'art. Donc, nous en ferons bon usage. Nous ne ménagerons aucun effort pour l'entretien et le suivi de ces arbres-là. Et d'ailleurs, on a commencé à le faire. Si vous venez avec vos arbres, on les plante aujourd'hui et on va assurer le suivi et l'arrosage, l'entretien alors. Voilà, pour ne pas monopoliser la parole, je vous remercie. Merci. Merci beaucoup. Moi, je ne vais pas très long. Du centre de Gurem, Anglisam. Je vais vous dire tantôt, vous parlez du principal, que je connais très bien, de son humanisme, en tout cas de son sens de responsabilité, mais surtout de son amour à son école. Toutes nos félicitations. Oui, vous disiez tout à l'heure, on devait aider l'arbre. Mais pourquoi on doit l'aider? Parce que tout simplement, de cet arbre, moi je vais avoir plusieurs dimensions. Je vais en citer 4 dimensions. La dimension culturelle, la dimension économique, la dimension spirituelle, mais la dimension médicale. Et tous ces jeux doivent être, en tout cas, nous aider à prêter cet arbre-là. Mais également, nous, en tant que département Linguère, ça, Anglais Lissam, pourquoi on doit en tout cas faire ça? Parce que tout simplement, le chef de pôle l'a dit, nous sommes dans la zone silo-pastorale. Zone silo-pastorale, beaucoup de gens, moi, zone bi nga xam ne dafa am càmm bu ñu tuddee càmm mangaan. Mangaan boobu ñu bëri yaakaar ne dañuy dox comme ça. Non, non, mais c'est une stratégie. La mobilité, c'est le souvent du pastoral, on doit bouger. Mais dans ce mouvement, on crée beaucoup de dégâts à la nature. On fait des feux de brousse, on fait des élagages, et là, on va aussi ligne de départie. Parce que, bon, dans la Constitution, on vous dit que les ressources naturelles appartiennent au peuple. C'est à nous, mais c'est à nous un peu de la gérer, de la rémunérer, en tout cas d'en faire un usage utile. C'est pourquoi, quand on m'a dit que je journée de reboisement, protéger l'environnement, je dis que moi je suis combattant du passage. Je suis un adepte de l'agroécologie. De l'arbre nous vivons, de l'arbre nous prions, de l'arbre nous sommes en bonne santé, il faut donc nous protéger. Donc je m'adresse aux jeunes. Ça c'est votre projet. La jeunesse, c'est l'espoir. Planter un arbre aujourd'hui, c'est une question de survie. Nous sommes en face des changements climatiques. Il a dit tantôt, il ne pleut plus. Il y a des espèces qui commencent à disparaître, qu'on ne voit plus. C'est à nous de restaurer notre environnement, parce que sans un environnement sain, il n'y aurait jamais de vie, il n'y aurait jamais de professionnalisme. Et autre chose, vous êtes des jeunes, et l'État n'emploie, il n'y a pas beaucoup d'emplois. Dites-vous, quand je sortais de l'école, je ne serai pas un principal, je ne serai pas un agent de eaux et forêt, je ne serai pas un frère, mais je serai un entrepreneur. Cet entrepreneuriat, on doit le préparer dans un environnement fertile, dans un environnement propice. C'est à vous de monter votre environnement et pour faire, en tout cas, qui doit avoir toutes les réponses à vos questionnements. J'avais un ami enseignant qui me disait, quand tu veux faire une leçon, tu n'as pas besoin de support pédagogique. Regarde autour de toi. Quand tu regardes autour de toi, tu as toujours une solution. Donc regardez autour de vous, mettez-y des arbres, mettez-y un environnement accueillant favorable. Tout environnement qui n'est pas accueillant, tout environnement qui n'est pas vivant ne saurait en tout cas garantir un avenir meilleur. Et l'avenir vous appartient, vous les jeunes. Vous devez avoir un cadre de vie, on parle tout de cadre de vie, pour respirer, pour bien vivre, mais surtout pour avoir des idées. Le poète, le philosophe, pour s'inspirer, il a besoin d'un environnement carrément. Il doit s'isoler, s'inspirer de la nature pour dire des choses, écrire des choses. Vous pouvez le faire et vous devez le faire. Donc en tout cas, ça c'est pour vous. Plantez vos arbres et passez le message au niveau de vos familles. Parce que l'école n'est rien d'autre qu'un prolongement de la famille. Allez au niveau de l'école, prenez ces idées, mais rentrez chez vous, dans la rue, le jeune, l'élève, il est dans 3 milieux différents. La maison, la rue et l'école.
Aujourd'hui, l'école est en train de montrer un très bon exemple, mais malheureusement, la rue pervertie. Et au niveau des familles, les parents n'ont plus cette date d'éduquer les autres. Donc, prenez vos responsabilités, éduquez vous-même. Vous connaissez la bonne chose, pratiquez-la et demain vous serez de bons citoyens. Qui me dit que demain il n'y aura pas un président parmi vous, un premier parmi vous, un ministre de l'environnement par vous? C'est celui-là qui fera des politiques publiques pour en tout cas décliner la position de l'environnement. C'est votre enjeu. Pensez-y, il faut le faire. Félicitations donc au principal, au corps principal, surtout le professeur de SVT. C'est à lui maintenant d'assurer le suivi. Nous y reviendrons en tout cas pour faire un suivi plus beau que pertinent pour que ce projet réussisse. Donc en tout cas, merci encore. Merci la grande vidéo. Merci beaucoup. Donc assalamu alaikum. On calminama juurama. Donc idi fof mbiɗa mon wiya Biram Ka mbiyetemi mi woni ménagére groupe Bante bi. Donc ko weltade mawde ardi ɗo hannde e projet oɗo mo ganduɗa hoorema Bante waɗi initié wiye école verte. Donc ɓen en jaadi e doye amen mo ganduɗa kam hewni hannde région de Louga ha Saint-Louis kala ko abbite lekki agence sénégalaise de forestation monsieur Abbas. Donc ɓen jetta aussi le principal parce que no bismiri amen no weeli amen te inchallahu rabbi projet o koko continta ɓen jetta aussi babo amen mo ganduɗa hoorema kala ko meeɗi wat homo hen mbeɗon mbeɗ rek rendez-vous mbeɗon mbi le 14 février inchallahu rabbi centre culturel to watta yeytande huɗum yewte toon min jewtirta ko hannde lagde bobetende hende feƴƴe cuumuji ɗi cuuma ko ɗum woni gartam ɗum hannde gurdam men ɗum woni yewtande est ce que hannde lagde nde yentani guete ɗen nde fewnit sabu désert o mboni waɗa avancé hannde kala ɗo jahanɗa ɗe gori dow aɗa yahno luggere han sahri a wawi lim leɗɗe gonɗi ɗon ko waɗani ɗum ko baɗi neɗɗo est ce que yentani joddo enen foof ƴeewen hannde no pewnoɗen lagde nde sabu no soni boni en mayen tinnude mayen tinnuɓe jawdi men tinen ɗum e guese men sen tinnuɗa jawdi men tinnuɗa guese rek mayen tinnuma poseje wadno on nodde le 14 centre culturel so 16 orienti pour yimɓe continue projet cérémonie de collecture o on jarama donc Biram Ka ménagére Bante bi. Merci beaucoup. Donc on passe woto mon men ladde nde saare men yeewi ladde feri ko neɗɗo saabi waɗi summi ladde feƴƴi wari lekki to ɓolingo si yoro yetti mo hewwi hendungu lekki sabu waylo weyo déforestation réchauffement climatique ko caɗele waylo weyo woto yaw naki famɗani ndenen ladde men je voudrais à l'entame de mes propos saluer et remercier nos hôtes d'aujourd'hui. Il s'agit de M. Kandji, ancien préfet, qui est aussi un agent de développement dans le département de Linguère. Donc M. Kandji, soyez le bienvenu au niveau du CEM d'Ara commune. Ceci étant dit, je voudrais également saluer et remercier le groupe de rap dirigé par mes frères Aliouka, M. Sangot et Biram Ka, qui sont venus aujourd'hui pour nous faire cette activité citoyenne très importante qui est le reboisement. Je voudrais aussi saluer toute la communauté éducative ici présente, en l'occurrence les professeurs, le professeur encadreur, M. Cham, qui aussi vraiment il est en train de faire un travail remarquable sur le plan environnemental dans l'école, et aussi saluer les surveillants à travers la surveillante générale Marie Sall ainsi que Doudou Chan qui est là aussi, je sais, en tant que aussi journaliste. Certainement il va relayer l'activité même au niveau national. Ceci étant dit, je vous remercie vous aussi les élèves. Donc j'ai vu l'engagement que vous avez pour rendre notre cadre de travail attrayant et propre, parce qu'on a l'habitude de dire un esprit sain dans un corps sain. Alors pour revenir un peu sur ce qui nous réunit aujourd'hui, c'est-à-dire le reboisement. Comme vous le savez, les arbres jouent un rôle essentiel à la vie sur Terre. Les arbres constituent les poumons verts de la Terre. L'arbre joue un rôle fondamental dans la vie économique. Les arbres que vous voyez abritent beaucoup d'espèces animales et végétales. Les arbres aussi fournissent
fournissent de nourriture aux animaux. Vous avez vu ça à travers les programmes. Les arbres aussi nous offrent de l'ombre. Vous voyez les arbres qu'on a. Souvent, on se met sous les arbres pour avoir de l'ombre. N'est-ce pas? Les arbres que vous voyez aussi purifient l'air, mais aussi captent le CO2 et dégagent de l'oxygène. Ouais. Les arbres aussi régulent le climat. Vous avez vu ça à travers vos programmes, la photosynthèse, n'est-ce pas, dans le cycle de l'eau. Vous avez vu que les végétaux jouent un rôle important. Mais aujourd'hui, qu'est-ce qu'on constate? On constate que l'environnement est menacé. L'environnement est victime de multiples agressions. Et toujours, c'est l'homme qui est responsable de cette situation. Aujourd'hui, si vous allez dans la brousse, avec nos parents éleveurs, vous avez les coupes abusives d'arbres. À la longue, ça favorise la déforestation. Et s'il y a la déforestation, ça se termine par la désertification. Les conséquences, comme l'a dit, rareté de pluie, parce que ce sont les arbres qui apportent la pluie. Raison pour laquelle nous saluons cette activité et nous remercions le groupe de rap Bantebi. Ils pouvaient seulement s'adonner à la musique, mais à chaque fois, ils font des activités de développement, n'est-ce pas? Et aujourd'hui, on parle de développement durable. Il faut exploiter les ressources naturelles de façon rationnelle et aussi il faut penser aux générations futures. C'est important. Donc, raison pour laquelle les arbres qu'on va planter, en tout cas l'école fera tout pour qu'il y ait un suivi. S'il n'y a pas suivi, même avant ce soir, les chèvres là vont les dévorer, n'est-ce pas? Donc, il faut qu'il y ait un suivi. Et l'arrosage aussi, il faut que chaque élève y participe, n'est-ce pas? L'arbre constitue la vie. L'arbre, c'est la vie, n'est-ce pas? Donc, ça va embellir notre environnement, c'est-à-dire le cadre de vie de l'école, mais aussi ça va participer à ce terme qu'on appelle le développement durable. C'est ça que je voudrais dire par rapport à cette journée. Maintenant, je ne peux pas terminer sans remercier les Aliou. Aliou, il a été mon élève, de même que M. Sangot. Mais c'est des rappeurs engagés dans le développement, engagés dans la société pour faire des sensibilisations dans certains domaines. Donc en tout cas, M. K, bonne continuation. M. Kandi, on ne peut que vous remercier. Lui aussi, il fut un ancien sous-préfet. Mais aujourd'hui, il s'active dans beaucoup de projets, dans beaucoup de programmes de développement dans le département de Linguère. Je ne peux pas terminer sans remercier les professeurs encadreurs, comme M. Nian, M. Cham, les Diallo, tout le monde, tout le corps professoral, de même que aussi les surveillants, Doudou Tchan et vous aussi les élèves. C'est ça que je voudrais dire. Merci beaucoup. C'est un homme du Sérail. C'est d'abord un géographe, mais surtout également c'est un maire dont les compétences transférées, parmi lesquelles il y a l'environnement. Vous voyez bien, il maîtrise son rôle et donc je pense c'est une chance que j'ai une fille. Le président il a abordé toute la question, mais c'est important parce que surtout par rapport à vous les jeunes, moi je m'adresse aux élèves. Vous savez, tout ce qu'il a dit, c'est un cadre de vie. Et dans la vie, évoluer dans un environnement qui n'est pas favorable, il n'y a pas de chance que tu réussisses. Donc pour réussir d'abord, il faut vous mettre dans un environnement favorable. Et l'environnement n'est pas favorable quand il est reboisé, quand il y a des arbres, quand il y a des ressources naturelles, comme il a dit, tu as de l'oxygène, tu as tout. Même toi-même, ce que tu es en train de dégager par les choses scientifiques, la nature est en train de purifier un peu ton environnement. Et il a dit l'importance de l'arbre. L'arbre a beaucoup de dimensions. Il y a la dimension esthétique, c'est les fleurs aux normes. Il y a la dimension médicamenteuse. Dans les pharmacies, le médicament, le soubassement, le principe actif, c'est un arbre. Il y a la dimension économique. De ça, de combustible, donc de voir mettre Casamance, autant de dimensions, donc autant de raisons de planter un arbre. Mais il a dit, il ne s'agit pas de planter un arbre.
mais il faut le planter mais il faut le sauver boobaa muy màgg wax nañ ci même ci alxuraan koo soo jëmbatee garab ëllëg mu am ker ka toog ci ker gi yaa ngi moom yéen bokku tiyaaba ba donc voilà encore une motivation de plus pour ñu planter des arbres et il a dit dañuy remercier le groupe Bant Bi. Ils n'ont pas la chance comme vous de continuer à l'école mais ils n'ont pas abdiqué mën nañ bi génnee école non dañuy dem Barça wala Barsax déedéet mais ils ont cherché à servir le pays autrement. Comment? En sensibilisant les populations parce que la communauté elle est importante ñoom ils sont en train de parler de la communauté surtout ñun fii toll département de Linguère nous sommes dans la zone sylvo-pastorale sàmm ak mbay lañ xam am na benn single bu ñu génnee mooy yenti PN il est temps qu'on se réveille mais foofu la ñuy wax les armes blanches alors tey ñu jógee ci armes blanches ñoo tey day def reboisement pour la protection de l'environnement notre environnement bi kenn moomu ko ñun ñoo ko moom su ngeen demee dans la constitution dañuy wax ne les ressources naturelles appartiennent au peuple mais vous êtes le peuple donc yéen yéen a ko moom yéen a ko war a garder yéen a koy préserver en tout cas nous vous invitons à l'école dans la rue dans vos familles prenez la protection de l'environnement gérer l'environnement ba mu nekk un environnement sain favorable pour que ñu mën a épanouir en tout cas am nañ ci chance fii bi ñu tombé un principal qui est par ailleurs un maire chargé de la région de ressources naturelles donc xamul fenn waaye yaakaar na sem bi du jël ndab et la journée sera le 14 mais en tout cas toutes les écoles yi jël am nañu yaakaar ne sem bi moom day nekk ci première tête nous l'espérons et nous vous y encourageons merci encore monsieur le maire parce que maire moi je l'ai trouvé en dehors de l'école je l'ai trouvé sur le terrain de développement mais boo demee dans la commune de Kamb vous suivez les réseaux sociaux il y a plus tard que bu yàggul il avait les nawetaan il avait les femmes il avait les jeunes il avait les projets il veut pas tout le temps de mi ngi loo xam ne le développement communautaire commune loolu bu ñu ko amee te di wax renouvellement dañoo wax ne y a jamais de développement sans que la force de développement soit locale il est en train d'être cette force de développement et nous l'encourageons dans la commune de Kamb nous savons que la commune est entre de très bonnes mains te inchallah ñun on engage à l'accompagner en tout cas ñu leen sant leen gërëm les élèves et nous vous disons donc du courage merci beaucoup. mi haala hen pular seeɗa rek e hannde ko weltare mawde arde e école moon sem Dara commune miɗen calmina principal monsieur Ba miɗen calmina baba Madiaw Kandji e frère am Sangoto comme ni no wi par ce que hannde minen komin nalankoɓe min jibina ko ɗo département mo Linguére en jii hannde ladde ni no bonnirte no sumte no feƴƴe désert no avancé te mbima hannde sen jimmaki hen noon kala ɗo toɓata ɗon joote gimmata ko ɗon wadde en tant que hannde enen sukaɓe nouvelle génération ko enen mbawi joggo lakde joggol jongol so woɓɓe ari totten ɗumen surtout onon élevé on hannde janggo onon mawnata onon gonata foof hannde onon wonɓe foof gimmino ko guure dow ko hakkude ɓiɓɓe aynaɓe e ɓiɓɓe remoɓe janggo son kooti guure mon dans les vacances mois de août oɗon mbawi wattude des activités ji kollon jinnaɓe mon e koreji mon e mawni mon yimɓe holko woni nafoore lekki par ce que lande sono boni enen fof tinata ɗum eyi sono feewi ko enen fof tinata ɗum wadde neɗɗo noon so lakde fewani gurdam men wawata feew te inchallah noon mbiɗen on noddo le 14 février centre culture à partir de 17 heures inchallah ñannen mbatten yewtere nde toɓɓere nde hono mbatten hannde enen ladde nde manam ko yimɓe mawɓe noddete toon ɓe gara ɓe jewta e toɓɓere he ƴeewen hono pewnirten ladde nde par ce que neɗɗo sa awi lekki goto soko feewi wato na awi temedere lekki sa bonni lekki goto wato na bonni temedere lekki wadde lekki kay gurdam jiya lekki nenen neɗɗo sohli no kam neɗɗo sohliri neɗɗo par ce que hannde kala ɗo leɗɗe ngala tooɓa a wotta ɗon wadde hannde on beltanama no feewi ono élève on ɗo mbiɗon ñagono yo Allah rokkon wadde réussite total onon tinno ɗon surtout onon sukaɓe ɓe gandon ko addi on hande jinnamon mbaɗni on foof wadde ko heddi ko onon mbawi timminan koye mon wadde yo Allah reno min beltima no feewi on jarama merci beaucoup grand Doudou fonko jëmbat garab doon wareef ci bépp mindeef moo lay dundal faj di la féexal yaa ngi góor dëkkee yàq àll bi nga taal xalaatal jur gi mala yee gàncax lépp nga faat ceeli yendoo naaw takk daay doo nga fay ba sond Bonjour tout le monde. Je pense que pour cette journée, le gouvernement scolaire a initié une séance ou bien une activité de reboisement au sein de l'établissement. Comme vous le savez, nous sommes en partenariat avec ces artistes-là qui sont venus pour planter des arbres au sein de l'établissement. Nous sommes dans un milieu où le climat, bientôt le Ramadan avec la chaleur, vous devez savoir que donc planter des arbres c'est une bonne chose. En voyant les quelques arbres que nous avons ici,
ça nous donne une bouffée d'oxygène, donc c'est à encourager. C'est pourquoi nous devons tenir à la bonne préservation de ces arbres-là. Donc normalement on doit responsabiliser les classes. Chaque classe au moins doit s'occuper d'un arbre et l'arroser quotidiennement. Moi également je vais prendre l'initiative de planter un arbre devant mon bureau. Comme ça je vais m'en charger, Inch'Allah. Donc nous remercions tout le monde de cette belle initiative qui est à encourager et nous souhaitons plein réussite aux initiateurs. Merci beaucoup. Voilà, bonjour, c'est très clair. L'objectif de cette journée, c'est comment protéger l'environnement face à la sécheresse. Donc c'est une activité initiée par le groupe Bantebi. La fois dernière, j'étais en contact avec leur manager, il m'en a parlé et j'ai passé le message à l'administration. Vous savez, l'environnement doit être protégé et pour cela, il est bon donc de planter des arbres. Les arbres sont tellement importants pour l'environnement. Non seulement ça participe à la purification, mais aussi, comme l'a dit monsieur le censeur, donc les végétaux nous produisent de l'oxygène. En même temps aussi, le dioxyde de carbone que nous rejetons doit être capté par ces végétaux-là. Donc vous voyez l'importance de ces végétaux. Je pense que monsieur Mbao est là, il peut en parler plus, donc je vais lui donner la parole. Et monsieur K aussi. Merci beaucoup. Voilà. Bonjour tout le monde. Nous saluons l'initiative de Bantebi, du groupe Bantebi, de leur engagement pour l'environnement. Et je pense qu'il n'y a pas une activité plus humaniste ou humanitaire que cette activité-là, de reboisement des arbres, ou bien d'activité de reboisement. Et comme vous le savez, le lycée franco-arabe de Dara est un lycée d'excellence de par les résultats, mais c'est un lycée désertique, il faut le dire et le reconnaître. Désertique, oui, ça j'ai l'habitude de le dire, parce que nous n'avons que quelques arbres comparé aux autres lycées, le lycée Dr Daouda Sow ou bien le lycée XSM. Nous savons que sur le plan de l'embellissement, nous sommes un peu en arrière par rapport à ces lycées-là. Donc c'est pourquoi nous avons énormément de plaisir d'accueillir le groupe Bantebi pour cette activité de reboisement que nous accueillons avec bras ouverts. Voilà. Et vous savez l'importance de l'arbre dans la vie. L'arbre déjà donne la vie, ça donne la vie, ça donne de l'oxygène, comme il l'a dit, l'oxygène que nous rejetons, le gaz carbonique que nous rejetons est absorbé par les arbres et les arbres nous procurent de l'oxygène, donc ça donne de la vie, n'est-ce pas? Donc nous remercions le groupe Bantebi à travers Aliou K, n'est-ce pas, qui est un artiste très engagé très engagé dans beaucoup de domaines et principalement dans ce domaine de l'environnement. Nous l'encourageons énormément de continuer sur cette lancée. Donc je passe la parole à M. Ba. Les collègues l'ont déjà dit, monsieur le censeur l'a introduit et les collègues l'ont confirmé. Donc c'est pour juste féliciter et remercier les frères Bantebi à travers le groupe. Ils ont initié ce que beaucoup devraient faire et ne l'ont pas fait. Ça devrait être le combat de tout un chacun. C'est un combat que nous devrions mener tous les jours. Vous savez l'importance de l'arbre dans la vie. Ils l'ont dit, les naturalistes l'ont dit. Et vous savez que dans notre zone, il y a l'avancée du désert. Déjà, les arbres meurent. Les autres sont coupés par nous-mêmes. Il y a les feux de brousse, etc., etc. Donc, si les arbres partent et que nous n'amenons pas d'autres, nous risquons de nous retrouver dans un terrain. Et ça, on risque de partir nous-mêmes aussi. Parce que s'il n'y a pas d'arbre, il n'y a pas de vie. Monsieur Samba l'a dit, parce que l'arbre donne la vie. Il nous procure de l'oxygène, sans cela dit. Le gaz carbonique que nous rejetons doit être absorbé par les arbres là. Donc, l'arbre, c'est la vie. Donc, monsieur K, monsieur Sangot, monsieur Bir
Biram, nous vous remercions vraiment. On n'a pas les mots pour vous remercier. Ce que vous avez initié, c'est le combat que tout le monde devrait mener. Donc nous sommes derrière vous et nous vous encourageons à continuer sur cette lancée-là. Aujourd'hui, ce sont les écoles. Demain, allez dans les rues, allez autour des villes, autour des villages. Voilà, Karchev, très bien. Finalement, on aura un territoire vert, Inch'Allah. Allez, merci beaucoup. Merci à tout le monde. Et je salue cette belle initiative de ce groupe, on l'appelle Bantabi, qui ont initié ce projet École Verte. Donc nous vous félicitons et nous vous encourageons davantage. Et nous, à notre niveau, nous devons nous engager à ne pas à protéger ces arbres-là qu'ils nous ont fournis. Et là, je lance un appel aux élèves qui sont là, dont certains sont très braves, parce que tous les jours, quand je viens ici à l'école, à 8h moins, je vois des élèves qui s'occupent de l'arrosage de ces arbres-là qui sont déjà sur place. Donc pour dire que certains élèves ont déjà eu cette conscience, ont déjà connu l'importance de ces arbres-là au niveau de notre environnement, mais aussi ces élèves ont un défi à laisser. Au moins quand ils quittent cette école-là, ils vont dire que c'est nous-mêmes qui avions planté ces arbres-là. Lorsque je venais ici en 2016, j'avais trouvé une école plus désertique parce qu'il n'y avait aucune plante ici, il n'y avait aucun arbre. Donc ce sont des professeurs ici, je cite M. Gaye, je cite M. KEPS, qui ne ménage aucun effort pour le reboisement de cette école. Il est le plus brave. Donc je remercie aussi les élèves. Si des plantes sont là aujourd'hui, si nous avons participé à la bonne gestion de l'environnement aujourd'hui, c'est grâce à ces élèves qui sont ici présents. Donc je vous encourage et je vous invite à plus d'engagement pour qu'au moins ces arbres-là, quand ces gens-là reviennent ici l'année prochaine, ils doivent trouver ces arbres-là bien développés. Donc c'est un échec pour nous tous de laisser ces plantes-là mourir. Donc je rappelle que les plantes-là étaient avec un nombre plus important. Mais aujourd'hui, beaucoup sont en train de mourir. Beaucoup sont broutés par les chèvres. Donc ça, ce qu'il nous faut, c'est surtout la bonne gestion, c'est surtout la protection. Et donc le censeur a donné un bon exemple. S'il s'engage à prendre un arbre devant de son bureau et s'en occupe, donc d'autres pourront aussi faire de même. Si chacun ou bien si chaque classe prend en charge une plante, j'espère que nous réussirons ce projet. Donc merci beaucoup. Assalamu alaikum. On calminama onon fof naccani hay goto mbiɗa salmina mawɗo école o salmina monsieur Ba monsieur Gaye mi salmina professeur uji fof min mbiyetemi ko Aliou Ka groupe amen no wiyete Bantabi min on jiiɗi ko no wiyete Mohamed Sangot oɗo woni ménagére o Biram Ka e Aliou Ka komin jeune uji yimoɓe min jii hannde enen jeune omo gonɗen komin jeune aynaɓe jeune remoɓe te latinde hannde sono fewani gurdam men wawa few par ce que ka gurdam ɗum jiya so fewi gurdam so fewani fewta par ce que en jii hannde kala leɗɗe ngala toɓo wodta ɗon te kala ɗo toɓo ala jooto ñammataka ɗon te hannde en jii lande ne feƴƴi ene sumte ne bonne ne addana caɗele yimɓe jawdi ndi kuule ladde ɗe fof no maayi hen ɗum fof noon ko neɗɗo waɗata ɗum waɗi waɗoɓe ɓe gandi mi waɗoɓe ɓe ganda par ce que neɗɗo sa yiɗat ko nafi ɗum hallorore hen yimɓe par ce que kala ko fewɗo dow leydi ko enen pewni mais kala ko boni tan ko neɗɗo bonni ɗum en tant que hannde noon min gari ɗo min ndewe éclaje par ce que éclaje ɗi ko ɓe fof yaltata te o projet ko fottino ko hannde wona bolle puyɗe ko tawi kuuri mbaɗa ara ɗum wona bolle puyɗe eyyi te onon janggo onon mawnata onon wona avenir leydi ndi onon fof feccere hannde ko ɓiɓɓe ayna ɓiɓɓe remoɓe gari ɗo onon janggo son kooti guure mon oɗon mbawi andin mawni mon babira mon yummi hokko woni nafoore lekki par ce que lekki wuurat nafa ma e nafa sen jii hannde en hay sen ñawi tawi pharmacie ɗen leɗɗo fan inni kay lekki manam ko lekki woni aduna woni gurdam en mbawa serta lekki neɗɗo sohla lekki nono neɗɗo so noon lekki sohla neɗɗo manam hannde sa awi lekki soki mawni lekki mangol lekki limo ma ñaam hen ma wurni hen goɗɗo jeeyani dañani naftoroɗa e wadde ɗum wona ko famɗi ɗum ɗon noon ko onon jeeyi ɗum jagguere so kooti guure mon noon chaque élève foti waɗo village men hay tawi ko lekki gooti sa awi lekki gooti ha ko waɗi réussir wana awi temedere lekki sa bonni lekki wana waɗi temedere lekki eyi wadde noon hannde ɗo ɗo gonɗen en jii désert o ne waɗa avancé te ɗo ɗo gonɗen neɗɗo fof ɗo ɗo gonɗa ɗon mbawɗa wallir leydi ma Boulori Diallo mamnuji école bi yëpp kontaan nañ trop
vraiment merci beaucoup kontaan nañ trop kontaan ëpp ren si barke Seydina Mohamed yéen élèves tam ngeen li ngeen bëgg seen xol yàlla na leen ko yàlla defal ngeen toppatoo seen bopp ngeen xam ne instant bi yéen yi war ngeen xam li ngeen bëgg ak fi ngeen jëm merci beaucoup. Oui, salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum Jolof ñu ngi leen di nuyu Mame Sangol la artiste rappeur groupe Bant bi bu Daara Jolof donc c'est juste que ñi nga xam ne Bant bi benn groupe de rap la bu dëkk à Daara Jolof juddoo Daara màggee Daara di def benn musique boo xam ne c'est musique conscient musique buy développé c'est vrai que woy yi bëri na mais wuutee na mais ñu doon def groupe boo xam ne dañ fi nekkal askan bi lépp luy jafe-jafe askan bi muy problème environnement dañ ci war a wax muy conflit entre éleveur ak agriculteur dañ ci war a wax jàmm mbiri waaso dañ ci war a wax Bant bi génneen albumam jamono jee passe en 2025 donc képp ku xam toon Bant bi boo déggee ci YouTube nga def Bant bi di nga déglu album Bant bi di ay thèmes yoo xam ne ñëpp dañ ko war a déglu jéem ko jëfee te bu ñu waxee problème éleveur ak agriculteur ñëpp la soxal ndax dañuy dégg bu nawet jotee bu waaj a jeex ñuy jàppante ci lépp bu gisee tey Sénégal propre mi ngi ci album bi na réew mi set na lépp set mi ngi ci album bi nag ñu ñuy déglu gis na ne problème boo xam ne ça parle de violence ci arme blanche suñu bokk pëli ni ñuy corante ñuy rayante son boobu mi ngi tudd Yonti Pinen mooy tiis album bi mi ngi ci son bi nag ñu ñuy jëm déglu son yi xool li ñuy wax jàmmi réew mi la te loolu muy indi fii tey li ñuy wax rek un artiste doit éveiller les consciences sensibiliser mobiliser pour la paix et pour le développement du pays ñun ci loolu la ñuy dox bu ñu neexoon way leneen ay mbëggeel ay leneen yomb na mais dañoo concentré ci développement du pays te liñ fi ñëw tey mbégte la ci ñun parce que gis nañ accueillir bi ñuy accueillir te ñu ngi leen jox rendez-vous le 14 février centre culturel à Fass Gendarmerie foofu la ñuy defee collectif bi thème cérémonie bi c'est comment protéger notre environnement face à la sécheresse et au surpâturage day am benn panel boo xam ne capitaine des eaux et forêts bu Linguère moo koy def ñu waxtaan ci environnement bi ak Abbas Sow qui gère pôle nord de Louga jusqu'à Saint-Louis aussi dina ñëw le préfet le sous-préfet ak les autorités yi dëkk au Jolof képp koo xam ne Jolof nga gis nañ la ngay autorité waxtaan ak yow ci jour boobu nga ñëw c'est à partir de 16 heures amul entrée c'est gratuit bu ñëwee di leen def benn panel aussi ñu ngi gën a comprendre ci environnement bi xam lu njëriñu garab surtout ndax ñun africains yi dañoo dese xam njëriñu environnement par rapport ak les occidentaux duñ benn donc nag il faut que ñu sensibiliser dina am benn concert aussi di remercier Moussa Ba aussi vraiment day nit koo xam ne ku yàgg ci Bant bi la ndax lépp lu ñuy def da ci daan taxaw muy moyenam xam-xamam doolem lépp da ciy taxaw donc mi koo xam ne dañ ko reconnaissant dafa yàgg ci Bant bi depuis 10 ans mi ngi si ñun lépp lu ñu woote day ñëw bu ñu woote lu naaj tàng day ñëw donc di ko bëggee di nuyu le proviseur ak les enseignants aussi di kontaan si ñëpp di leen nuyu ak élèves yi aussi di kontaan seen ngeen góorgóorlu gën a jàng mooy nii gën a bëri di leen ziar bu wér jaajëf merci. Planter un arbre, c'est protéger la vie, c'est lutter contre la sécheresse, préserver notre sol, améliorer notre cadre de vie et préparer un avenir meilleur pour les générations futures. Face aux effets du changement climatique et au surpâturage, ces gestes simples deviennent essentiels et porteurs de solutions durables. En tant qu'élèves, nous comprenons aujourd'hui que notre responsabilité ne s'arrête pas aux études. L'école est aussi un lieu où l'on apprend le respect et la nature, le sens du civisme et l'amour de notre environnement. Les arbres plantés aujourd'hui seront pour nous un symbole d'espoir, mais aussi un rappel de notre devoir. Au nom du gouvernement scolaire, nous prenons l'engagement de protéger ces arbres, de veiller à leur entretien et de sensibiliser nos camarades. À l'importance de la protection, de l'environnement. Nous promettons aussi de faire vivre cet esprit écologique au sein de notre établissement. Et au-delà, je remercie sincèrement le mouvement Bant bi pour cette initiative noble, ainsi que l'administration, les enseignants et l'ensemble des élèves de cette école. Que Dieu bénisse cette action, qu'il protège notre environnement et que ces arbres grandissent en même temps que notre conscience et nos responsabilités citoyennes. Je vous remercie de votre aimable attention. Ngare gabelle kinene Watonga meno hewi na fore Watombonde landende Ngare gabelle kinene Watonga meno hewi na fore Watombonde landende
jiɗɗen ko ladde yonde sukkude welde jeew en jiɗa ladde yorde woto cumen woto peƴƴen na adda sooña no usta toɓoji na halka kaake ne ridde kuule ladde no waara na adda heege ne ɓeyde caɗele mbiɗa raddatno mbiɗa jumo kono joni natti ladde no soppe ɗum moƴƴani gaccen ɗum calaɗen ɗum kulen ɗum jangginen gandinen ɓeɓe ganda ko lekki woni aduna wurana fa maye na fa cafraɗa ñamane ana kaake ma ko lekki woni gurdam ko bonnata cuuren wotta gamen wotta ɓuynen toppitoɗen no fewi no heewi nafoore mofti ko heewi ko leydi solata lekki pooli e colli ñaanal leen yoon wi ngeen jël yàlla na ngeen àgg ndax su ngeen àggee njëriñu réew mi la éleveuru Sénégal nag ñoom kenn waru leen ci woon jiitu kana nag li ñuy commencé rek bu ñuy commencé mbir rek faw mu sooxe waaye li ma jot a dégg ak li ma jot a gis incha allah lii dootu géej fii di gërëm di nga xam ne ñooy allo waaw di gërëm ñi nga xam ne ñoo ñu sàmmal àll bi mooy directeur aussi forêt ñu tàmbale ko ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci département bu Linguère te ñaa toogal leen fii gis nañu seeni taxawaay bu baax pour aar àll bi ñu ngi leen ci sant di leen gërëm waaye médecin mun na doon benn docteur mun na doon benn secteur yëpp kenn ku nekk war na nekk benn ci xam-xamam ci mboolem koo xam ne son nga sa daal te bés bi yëkkati la ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di tàmbale sunu ay kàddu rek muy cant ak remerciement di féliciter ñi nga xam ne ñoom ñooy initiateur bi muy le groupe Bant bi mu nekk groupe boo xam ne xam nañ ne c'est vrai que ni ñëpp lu ñu nekk yàgg na yàgg mais lii ngeen di def nii man gëw ma ne nit mu ngi def lu ko ëpp solo ci bés bi donc en tout cas on vous remercie on vous encourage di leen ñaanal yéene bi ngeen am ci Jolof waaye ci seen carrière suñu borom defal leen ci tawfeex en tout cas on vous remercie donc di xaar ñaan yàlla aussi lii tamit bu mu yem rek donc chaque année ñu koy def di nuyu notre père papa tonton comme ni nga ko waxee ñun këram lañu yaroo père Madiaw Kandji am na de par sa modestie dafa baax rek di nekk maître de cérémonie waaye yaakaar naa moom ku xool ci moom rek mën nga ci jàng di nuyu notre frère El Hadj Malick nuyu sunu papa ji doon wax au nom des éleveurs Chérif ak ñi nga xam ne fekk nañ fi yëpp ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay je vous remercie merci beaucoup. Je suis née dans un monde qui respire de plus en plus difficilement, un monde où la terre touche sous nos pas, où les océans avalent nos déchets et où l'air que je respire me rappelle parfois nos erreurs. Protéger l'environnement, ce n'est pas seulement sauver des arbres ou des rivières, c'est aussi nous protéger moi-même, protéger mon avenir, ma santé mentale et celle des générations qui viendront après moi, car chaque arbre coupé, chaque plastique jeté, chaque silence face à la destruction est une blessure que je porte aussi en moi. Alors j'ai choisi de me lever, de faire de faire attention à mes gestes et de respecter la nature comme on respecte une mère. Parce qu'en la protégeant, c'est ma propre vie que je défends. C'est une triste chose de voir la nature qui cause pendant que l'homme se pose en maître de toutes choses. On dit que l'homme est savant, le plus intelligent, mais ses gestes violents épuisent nos terres lentement. La sécheresse approche, les pluies deviennent banales. Le surpâturage ravale nos espoirs trop fragiles. La terre se fatigue, l'homme se fragilise. Je ne sais pas si c'est ça ou cela. Mais tout ce que je sais sur moi, c'est que ce soir, je ne suis pas venu ici pour déclamer des vers. Je suis venu ici pour guérir des silences, toucher les plaies invisibles qu'on cache derrière nos sourires d'apparence. Ce soir, cher public, mes mots ne veulent pas briller. Ils veulent simplement exister comme une larme qui tombe du ciel pour laver les âmes fatiguées et où la justice a choisi ce qu'elle veut voir. On dit qu'on est libre. Libre de suivre la foule, libre de rêver, mais pas trop, parce que nos pensées se vendent au prix du like et nos colères s'éteignent derrière un écran lumineux. Elle s'est corrompue.
Elle a bâti des murs de verre où chacun se contemple sans jamais se connaître. Elle, c'est une jungle où les âmes s'égarent dans les ombres du bête, je ne sais pas, bête ou quoi, mais bête, et que le voisin ignore le cri du voisin. Parce que l'empathie. fi mu nekk nii wax sax dana ma xaw a diis ndax soxna si wàcc léegi daf ma yëngal lool parce que am na yoo xamante ni ku koy wax ci yow rek su fekkee góor nga sa yaram dina yëngatu lool ay da ngaa baax rek voilà merci beaucoup di nuyu ñëpp rek ku ma tuddul ci nuyoo bi nag mu jéggal ma rek xam ne nit moo matul maa ngi nuyu ñi fi dikk afi ñi fi jukku ñaar ñooñu rek laay nuyu ci mbooloo mi ñi fi dikk ak ñi xaw naa guddal nag parce que sa bopp xam nga ni ma mel ci dëkk bi boo xaw a doy waar te am na ñoo xamante ni peut-être gisuma leen ñooñu pour man sax dégg nga limuma leen maa ngi jéggulu ci ñooñu buñ déggul seen tur ñu xam ne nit moo matati rek Elage maa ngi lay bàyyi nga laal tuuti rek ci kàddu yi jëmale ci thème bi bu la neexee rapidement benn 1 minute rek dama doon wax ci thème bi. Parce que j'ai en face de moi un technicien qui s'y connaît très bien. Bi nga définir l'unité pastorale laa xam ne vous êtes un grand technicien. Ça a commencé en 2006 avec un projet qu'on appelle le PGS, le programme de gestion intégrée des écosystèmes, avec lequel j'ai travaillé. Après, il y a eu le PRODAM, avec Papel. Je connais bien les unités pastorales, mais daf si am loo xam ne aussi il faut nit ñi xam ko. Mooy que unité pastorale ñu ngi koy taxawal si en zone domaine protégé. dañu ko jàppee comme une leçon à faire suñu ko jàppee comme une leçon à faire maintenant élève bi nga xamante ne ni moom la ñu koy jox moom aussi da koy jàng peut-être parce que xam ne dañ ma koy laaj suba devoir mais su ci defee devoir su paree fàttewaat ko foofu la amee importance transformation bi nga xamante ni moom la préfet di wax léegi nan la ñuy def de telle sorte que mu nekk culture ci xale bi. moom mu mën a comprendre que non lii mënatul nekk rek une leçon à faire et ensuite su ma génnee fàttewaat ko. maaleykum waa Daara Jolof maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk sa tur ak sant di nuyu kilifa yi toog ci table bi bawuma kenn damaa xamul seen tur yi nag mais maa ngi leen di nuyu bu baax di kontaan ci daje bi ma dajeeg yéen di kontaan ci waa Daara Jolof yépp di nuyu sama délégation yi. ndax maa ngi moom tey 5 heures du matin lañ jógee Jolof ñëw ba fii ànd ak Sadi Gise mii Sadi Gise moom lu may wax ci moom mënuma koo fay daal ndax keroog bi ma xale yi wooyee na ma dañ laa def marraine bi may ñëw damaa naroon indi ay oto mais Sadi ci wax ni affaire environnement bi muy affaire garab ndax garab xam na ni ku nekk garab moo lay dundal ndax buñ tàngee ku nekk dana ne garab yi kat yëngatuwul bu nee tekk ñu ne garab yi tey dana tekk dëkk bi dafa tàng te lu ñuy lekk yëpp ci garab yi ndax jur yi ñuy rey di lekk ñoom seen gàncax gi moom la ñuy dundee tey jii ku feebar ci garab yi même bu dul pharmacie ñu ngi ci garabu olof yi di faju tey boo duggee suñ biir néeg yi armoire yi coiffeuse yi ba ci banc yi ñuy toog ci garab yi lañ koy jëlee kon garab amuñ kiyam daal te nañ leen gën di kii comme xale yi nii ñuy def ñuy gën di jëmbat ndaxte booy jëmbat garab naataange lay indi te naataange mooy doomu aadama te naataange mooy dund. ci ñoom ci lañ yaakaar donc en quelque sorte mooy seen stratégie boo xamante ne de survie la mu nekk seen miroir donc ku ni élevage. ni pâturage ku ni pâturage ni environnement n'est-ce pas ku ni ndox tamit ni environnement parce que ndox bi faaw mu taw te taw bi tamit lu koy favoriser donc te capitaine wax na ko suñu professeur wax na ko changement climatique bi am na nu mu si impacté rek ndox bu ñu waroon am tey duñ ko am donc jur gi duñu naanee comme nu mu ko waree donc di leen gën a ñaax rek ñu toppatoo bu baax àll bi. di éviter lu ñu naan surpâturage maanaam jur gu bëri bu ñuy teg tey ci àll bi lim nañ fi ay pas mal de stratégies yu nga xamante ne mu nekk des stratégies yoo xamante ne dañuy permettre tey ñu protéger de la manière qu'il se doit environnement bi ñu bàyyi ci xel di leen ñaax aussi ñu gën a góorgóorlu aussi ci
luñ naan dégradation aussi des ressources naturelles comme les points d'eau et les pâturages ñu bàyyi ci xel bu baax a baax di remercier aussi bépp nit bu fi teewoon tey que mu nekk suñu autorité yi mu nekk jeunesse bi fi teew remarqué nañ aussi tam benn forte délégation de la part aussi des jeunes filles surtout donc mu nekk loo xamante lu ñu rassuré loo xamante lu ñuy saluer la donc di remercier ñëpp di baalu àq ñëpp merci beaucoup. Voilà, merci. baykat sàmmkat ci dëgg-dëgg dëkkandoo lañu benn lañu ñoo bokk àll bi dëkk bi réew mi di ko doxal diggante bi day rafet dañ ko rafetal rataxal moo di li koy majamal yaatal xel yi xol yi diisoo moytu feewu lay waral saa su ne bu déwén jotee nga dëgg ñoo ngi jotee baykat sàmmkat jàppante dóorante gaañante bay rayante conflit éleveur agriculteur war na fi jeex nañu toog waxtaan diisoo doone fa ju dara bu ku ne xam ne li la war def li la war am fi nga yam réew du am sàmmkat topp jur gi sori tool yi baykat ñàkk toolam baykat si jur gi li andi ay bu winu jàmm jàmm la ñu bëgg jàmmi réew mi moo ñu soxal lépp lu ko soxee nga di taxawut pexe bu jàmm jiitu lépp baax doomi réew mi la ñu koom-koom mi réew mi la dem moom ba gën a ko ñu di foofu guddee di càmm oto kese jàddu laddi waddu am ñu digal yu reene mu ñu di ree mu ñu di ree kor mu di ree kor sa di ree oto nga ñu di ree su jaw di naa ree lesema mu ni kala ànd fa di mu wasan ko di balum wallahi jube kandaka jube kandaka ñu ne ñëwuñu woy mais tey bés bi cérémonie moo ci ëppoon importance ñu ngi jégalu bu baax a baax di nuyu capitaine merci beaucoup di nuyu suñu tonton tamit Madiaw Kandji macha allah dama bëgg ngeen tàccul suñu papa boobu parce que tonton Madiaw nekk na nit koo xam ne nit développement la dafa nekkoon préfet retraité mais depuis ba léegi tey la gën a sonn ci réew mi et puis tamit Mati Cissé mii nii dama bëgg yéen ñëpp ngeen jóg dama leen ñaan yi ñëpp ngeen jóg ngeen tàccul ma Mati Cissé jóg leen yéen ñëpp parce que lii nii dafa rëy parce que kii dafa jógee ba région de Kaolack ngir ñun kon kii amuñu fayam parce que nit ku la yëg rek moo la sonal depuis bi ñu commencé ba léegi lépp li ñuy def guddeeg bëccëg daf ñuy woo téléphone di ñu accompagner kon Mati ñu ngi lay ñaanal wér ak gudd fan ak ñi nga ànd ak yaa xam loo bëgg sa xol yàlla na la ko yàlla defal ñu ngi jégalu nag tey du bésu concert dañoo def cérémonie bi mais dinañ defaat concert def ay show yéen ñëpp ngeen kontaan incha allah dinañu ñëw ba Kaolack seesi la bu soobee yàlla te Sadi tamit merci beaucoup Sadi kontaan nañ trop maa ngi nuyu sumay mbokk yi fii ñëw ñëpp sumay doomu bay ok jàngor ju amul garab ñeent araf yi jaaxal tubaab bekki pexeem yëngal dëndu Afrique bekki seeni feem boole borom xam-xamee ci fànn bu leen yéem ñi lalu di wut pexe maanaam jëmu waay lii mën a lii benn gis na xëy jàpp jongoma def ko naaru góor jetub tek muy xaalis mooy góor ba neexu ñaari minute la ci jooy wéet xalaat ñàkk xam sa boor taw ca ba ngay ami tànk xodeek bu la lakk sànk sa yaakaar ba ci wewu sëggu tànk dox ni jamono bu mu la sànk góor ak jigéen la si daayu di yootal xale ak mag bokk ci yàpp dafa tul ba dul bënn dëggul jàpp xalul ci gën foo ko taat mu daal di senn dafa ragal bu dul génn dafi des xam sa bopp door best le terrible maladie le sida est un mal qui ne pardonne pas qui n'épargne de personne c'est fléau qui n'est indispensable que la médecine le sida ravage tous les feux pour la société atteinte de sida jeune homme enfant adulte il attaque et ne cherche pas à se protéger. Il faut un esprit sain dans un corps sain. Ne vous faites pas embarquer par l'inconnu au sauvegarde de la liberté. Ça vous conduit au danger. Le respect, nañu moytu di dem. Sénégal lañu bëgg Sénégal lañu soxla
set biti ci kër gi mbedd mi fexe gox bi seet nañ ko tal buñ ci te yàlla toog bale dindi mbalit bi ci dëkk bi sonal nañu mu dégg mu neex fu la neex tuur ndox mbalit dëkk bi du mas a seet bale biir kër yi tuur ci mbedd bi taal yokk pollution daj naan lekk sànni yàq environnement su si bëri mbuus déchet partout xale di ci fond jàng dofe juddu wér gi yaram mi ngi doore ci setal Sénégal moom la ñu bëgg Sénégal moom la ñu soxla dëkk bu set réew mu set Sénégal moom Sénégal moom Pitten churi men, nil alle men, I am a legend. Ko yetura, ko chura, better I walk, what I proven. So we go go making to them yell to them. So God men can be your dog. So en galti, eden jaha, en the water ya putten. So en jehi, I en dumpy, en job to them, little to them, post to them, en pour for them. En an atari ni men guli, labinem, wuli uran men chalal men. La balwana tam de bandu andurum. Gummolen, labinem tari ni men, wuli uran men chalal men. Sénégal moom la ñu bëgg Sénégal moom la ñu soxla dëkk bu set réew mu set Sénégal moom Sénégal nañu ànd xeex tilim daan feebar luttons contre les salubrités pour une meilleure santé et pour un environnement sain woote civisme fonk li ñu wër defal li bu tilim bañu tilim laabal wudi foofu daldu maaye ñabbu tede cellal xal bi xew fuddi ruu santan gi teen wuro ya laabal wana meere Sénégal moom la ñu bëgg Sénégal moom la ñu soxla dëkk bu set réew mu set Sénégal moom Sénégal moom woto bon men landede jiɗɗen ko ladde yonde sukkude welde jeew en jiɗa ladde yorde woto cumen woto peƴƴen na adda soña no usta toɓoji na halka kaake ne ridde kuule ladde no wara na adda heege ne ɓeyda caɗele mbiɗa raddatno mbiɗa jumo kono joni natti ladde no soppe ɗum moƴƴani gaccen ɗum calaɗen ɗum kulen ɗum jangguinen gandinen ɓeɓe ganda ko lekki woni aduna wurana fama e nafa cafraɗa ñamane ana kaake ma ko lekki woni gurdam ko bonnata cuuren wotta gamen wotta ɓuynen to bitoɗen no fewi no heewi nafoore mofti ko heewi ko leydi solata lekki pooli e colli goɗi ko dow lekki no jaɓa no jibina hen woto nangiremi bolle puyɗe ngare ngawen lekkindene woto ngamen no heewi nafoore woto gonnen ladde nde ngare ngawen lekkindene woto ngamen no heewi nafoore woto gonnen ladde nde ngare ngawen lekkindene woto ngamen no heewi nafoore woto gonnen ladde nde